match bi xool naa ko mu taxaw taxawaay bu diis nag ci ñu waaye ba tey la ma waxoon bu amul la ma doon alerte di ko muy match yi di ñëw bu suba bi nag yàlla nañ ci jégg yàlla nañ ko gañee te jégg kook jàmm waaye rey bu ci rey amul rey maanaam buñ bàyyee rey bi rek tuur deret buñ ko bàyyee ci kàttanu yàlla luñ bëgg ci kii mën nañu ko am waan siraare xalqi warasaaya wajjinna wa seytaani wal balaaya wakun mooy san lana min sarri si asadin maxsari fammin wasani ayni yallaahu allahumma inni asaluka bi aqil fatiha wa bi jaayil fatiha wa barakati alfatiha wa bima unsila alfatihatu anta mubarik risqan wasihan wa fiddatan kasiratan ulofiya min aydi nnaasi aqi aboubacar wa omar wa osman wa aliyu wa bi muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam yuusu maa ngi leen nuyu bu baax di la siyaare di siyaare képp koo xam ne yaa ngi may bàyyi xel te di ma siifar ci site bi maa ngi leen di bëggee bu baax waa seet dafa bari ay façon dafa am seet gu ñuy wax ilmu nujjoom nga xam ne lu ñuy jàng la ñetti façon di ci daje muy rawaxaan biddiw ak tabixa am seet gu ñuy wax seetu adat nga xam ne soo bëggee xam feebar bi nekk ci nit wala nga bëgg a consulter nit comme boo demee hôpital bëgg a consulter nit bëgg a xam lan moo nekk ci moom dafa am seet gu ñuy wax listixaara yaa ngi dégg am seet gu ñuy wax ilmu ramli nga xam ne yént yàlla Idrissa moo ko fi bàyyi woon baa boog man bi ma yor man muy bu baax bi yént yàlla Idrissa moo ko fi bàyyi pël yi daan ko wax gisaane yaa ngi dégg man façon seet yooyu laay seet seetuma ci ndox seetuma ci pettaaw seetuma ci ngelaw asraar laa jàng asraar jàng ilmu nujoom jàng tabixa jàng biddiw jàng rawxaan ilmu nujoom nga xam ne ñenaa la ñeent yi def ci dajee biddiw bu fekkee nit ki bëgg a xam biddiwam yaa ngi dégg dañuy adat turam ak turu yaayam yaa ngi dégg biddiw yi nag juróom-ñaari biddiw moo am dafa am biddiw bu ñuy wax sams am biddiw bu ñuy wax xamar am biddiw bu ñuy wax miriyeex am otaaridu mustariyu suxaal ak soxaal waaw suxratu ak soxaal mooy juróom-ñaari biddiw yooyu am nañ ay façon am nañ ay couleur am na bulo am na rouge am na vert am na noir biddiw doomu aadama yi nga xam ne kenn ku ci nekk da nga ci am benn yaa ngi dégg biddiw boobu nag moo lay dimbali tey buñ la waree ñaanal wala buñ la waree defal dara wala buñ la waree génneel sarax wala buñ la waree defal loo xam ne da nga ko war a jariñoo maam dañuy dàkk sa biddiw boobu biddiw yi ni mu amee ni ma la ko leeralee mu am tur yooyu dañoo amaat ay waxtu yaa ngi dégg kenn ku ci nekk amaan nga sa biddiw boo xam ne ci bëccëg gi biddiw bi mën na cee ñëw ñaari yoon mën na cee ñëw benn yoon guddi gi mën na cee ñëw ñaari yoon mën na cee ñëw benn yoon mën na cee ñëw lopp ñaari yoon tamit yaa ngi dégg ma waral bu lay jox saafara ñun dañ ko bu ñu la xoolee ba xam sa feebar saafara boobu ñu lay jox dañ lay wax ban heure nga koy sangoo ci kaw ñu xool ba xam sa biddiw ba pare yaa ngi dégg rawxaan tamit noonu la amee bu biddiw jàllee nit ki nag boo koy ñaanal bëgg koo jàpp faaw nga xam biddiwam yaa ngi dégg muy yi ma la wax rawxaan tamit lu am la yaa ngi dégg rawxaan dafa am ay tur moom it waaw dafa am seet gu ñuy wax listixaara moom laa la wax dafa am gu ñuy wax listixaara boo xam ne dañuy indi turam ak turu yaayam yaa ngi dégg boobu ma na ci xool léegi xam jàngoro bi nekk ci moom wala xam jafe-jafe bi muy dund léegi ci tabixa bi wala xam jafe-jafe bi muy dund ci yaramam léegi bu ko defee daal di wax la koy saafara ak saraxam cey def ak na muy def ba loolu tàqali ko ak moom incha allahu rabbi bi nga ñëwee léegi bi ngeen ñëwee léegi may ne recevoir rek ku nekk bitim réew moom laa doon seetal yaa ngi dégg maanaam nit fu mën di nekk ci àdduna réew mi ak bitim réew foo mën di nekk sa tur laa soxla ak sa turu yaay ak sa date de naissance kese laa soxla awma leneen lu may soxla ci yow loolu laa soxla ci yow toog fii jël sama temps ci yow ku yàkkamti nag bokkoo ndax man seetuma ci tappale seetuma ci ay nax yii am ñu dal ci kaw sëriñ ci man bokkuma ci yooyu génnuma rek ngir bëgg a am benn affaire rek pare ci dafa am lu ma tax a jóg mooy dimbali doomu aadama yi loolu nag bu la taxee jóg maanaam lépp looy defal nit da nga koy teg ci programme yaa ngi dégg moo tax may la programme biddiw daa am programme rawxaan am programme tabixa am na ñuy weddi rawxaan ñoo xam ne fi ne boo leen waxee rawxaan gëmuñu ko te nit bu nee bay takk jaaro tey yi takk jaaro dafa war a takk jaaro bu méngoo ak rawxaanam yaa ngi dégg rawxaan yi dafa am ay tur 12 tur lañu am rawxaan yi benn bu ci nekk doomu aadama am nga ci benn yooyu nag maanaam faaw nit ki xam ko sëriñ bi xam ko doo jàng ko ba xam ko doog la ci mën a dimbali wax la ci lu leer naa ñi loo xam ne maanaam lépp loo lijjanti wala lépp loo bëgg a lijjanti sa àdduna rek day sotti insha allahu rabbi waaw déggoo mi la wax moo tax ma ne la biddiw bu ñuy xool biddiw di xool rawxaan di xool tabixa maanaam lu mel noonu moo tax nit ki ak fu mu mën di bàyyi koo bëgg a xam ban ba ci liggéey bi ngay liggéey sax maanaam mën ngaa nekk bitim réew di watt tamaate wala ngay watt ay pom yaa ngi dégg wala ngay dem ci entreprise di liggéey te fekk sa wërsëg nekku fa sa wërsëg mën ngaa dem ci entreprise bi di fa liggéey te fekk nekku fa léegi loolu nag bu ñu ko xoolee ñun ci tabixa bi ba xam ko dañuy ba xool rawxaan bi dañuy xam say programme yow bu dee liggéey bi ngay liggéey
maanaam mën nañoo xam ndax baax na ci yow da nga ci am avenir wala doo ci am avenir loolu lépp mën nañ koo lijjanti. loolu moo waral ñuy seet ginnaaw seet gi wàllu ngóora am na ci ay biteel yoo xam ne mi ngi fii ci kër gi yaa ngi dégg biteel yooyu li muy jariñ mooy ngóora nag li koy tax a néew dafa am lu koy waral muy hémorroïde wala ndoxum siti yaa ngi dégg yooyu day suyee ci doomu aadama ba di ko yóbbee néew doole moo ko yóbbee ñàkk ngóora wala yu mel noonu yooyu nag képp kum dal ci kàttanu yàlla am na ay biteel yu ñu ciy joxe yoo xam ne biteel yu njar bu la liggéeyee ko jinjeer ak pitikola ak reeni tiir yaa ngi dégg maanaam mu doon garab yu am solo yoo xam ne maanaam képp ko jëfandikoo saan bu nekk ci yow wala jafe-jafe yu nekk sa biir yoo xam ne mooy rey sa awra ba du mën a jóg yooyu mënees na ko tàqale yow ci kàttanu yàlla. déggoo li ma la wax loolu lu ñuy jàng la xam ko yaa ngi dégg ku la wax ne dafa jàng ilmu nujum jàng ilmu ramli ci tomb yi jàng xam-xamu nit maanaam mu ilmu nujum jàng xam-xamu rawxaan jàng xam-xamu tabiha yaa ngi dégg nit ñi dañuy def ba jàng loolu noonu la ñuy def ba xam composement yi nga xam ne ndax yooyu yëpp ay feebar la fi ne consultation asrar boo dikkee ndoxum siti daf ciy am boo consulté da ngay gis ndoxum siti léegi loolu nag na ngay def ba xam ko noonu ngay def ba xam composement yi nga xam ne moo la ciy dimbali ba boo ko joxee doomu aadama mën a saafara. waaw man nag loolu maa ngi dégg ñu koy wax yaa ngi dégg waaye man moom defuma loolu li ma man daal mooy koo xam ne maanaam dafa néew kàttan ci wàllu sëy yaa ngi dégg ma des na ko ndax awra bu delloog yooyu yëpp ay feebar la yu nekk ci doomu aadama yoo xam ne ay cër yu nelaw la ci biir doomu aadama ay saan mën na koo def ndoxum siti mën na ko def hémorroïde mën na ko def yaa ngi dégg moo tax ma ne la léegi nag li ñu lay jox ñun nga di ko naan ci kàttanu yàlla maanaam boo ko jëfandikoo tuur ndox lay def tuur ndox da nga ko tuur ndox bu ko defee léegi sidit yooyu doon nelaw yëpp ay yeewwaat bu ko defee sa awra mën naa delloo fa mu nekkoon waaw waaye jël ay produit di ko diw ci ay awra yooyu mel noonu ngir bëgg muy yokk moom man doxuma ci yooyu li may dox moom mooy la ca biir laay rey jafe-jafe ya fa nekk nga mën a amaat la nga amoon ci kàttanu mën a neexaat waa ci kàttanu yàlla loolu daal moo ñu tax a jóg garab yi nga woote ci numéro bi rek incha allahu rabbi boo wootee ci 77 294 34 03 foo nekk fii ba am na yu mujjee dem fii ba Égypte te Égypte moo gën a sori waaw ku ci bëgg fii ci réew mi mën nga ko am 77 294 34 03 numéro boobu lañ am ku ñu woo ci kàttanu yàlla boo ñu woowee jotoo ñu bàyyil ñu message ci kàttanu yàlla. match bi xool naa ko mu taxawaay bu diis nag ci ñun waaye ba tey la ma waxoon bu amul la ma doon alerté di ko wax muy match yi di ñëw bu suba bi nag yàlla nañ ci jégg yàlla nañ ko gañe te jégg kook jàmm waaye rey bu ci rey amul rey maanaam buñ bàyyee rey bi rek tuur deret buñ ko bàyyee ci kàttanu yàlla luñ bëgg ci kib mën nañu ko am ndax am nañ ay xale te it xale yi joxe nañ te it liñ bëgg ci kib bi tamit am na nag sëriñ soo xam ne ñu ngi may déclaré ne ñu ngi may leen di déclaré ne maanaam dañ fiy bàyyi dëkk bi dem di ñaanal ñeneen yaa ngi dégg loolu nag ñàkk bëgg sam réew la ñun équipe bi lañ am ndam li bu dikkee Sénégal gii ñoo ko moom waaw Maxime suba bi nag moom xaw naa dëgër lool waaw dëgër na lool waaye nag lépp luñ mën ci ñaan xool nañ ko te xam nañ fa ñuy jaar ba def ci lañ ci war a def te lépp luñ ci war a def danañ ko def ñun ci kàttanu yàlla xaaruñu ci kenn xaaruñu ci dërëmub kenn ndax suñu équipe la boo seetaan jotee dañuy ñëw taxaw seetaan ko incha allah dégg ma ne la dëgër na loolu waaye ci kàttanu yàlla bu kenn rëyut buñ turut deret fenn ci kàttanu yàlla liñ bëgg mën nañ ko am waa xanaa di leen bégee bu baax di ñaan rek xam naa dina am secret boo mayee ci bag yi nga xam ne mooy ñëw nga xam ne ci lañ nekk nga xam ne ñu baree nga may message di ma ci sonal ma am benn secret bu mu ciy joxe képp koo xam ne maanaam da ngaa bëgg bag ren jii ni ngay def mooy juróom-ñaari tàndarma ngay wut juróom-ñaari tàndarma moom ngay wut tàndarma bu nekk nga jàng ci ina ansalnaahu ba mu jeex juróom-ñaari yoon jël tàndarma boobu denc ba juróom-ñaari tàndarma yi mat soo paree booy dem di wuti bag suur bi ngay xëy ji dem di wuti dem di lijjanti kéet bi maanaam da ngay lekk juróom-ñaari tàndarma yépp boo demee ci kàttanu yàlla boo ko defee li nga doon wuti da nga ko am secret boobu jël leen maa leen ko may jëru kenn dama ci woon nag